nañ teg lépp ci table bi. Cheikh Thioro dafa woote ni dama booy dimbali. kan la Cheikh Thioro woo wax ko loolu ba Khadim Beye jot ci. genn kilifa la woon nan ma dimbale ngir yàlla gu rasul bi gone yi fay seen laay boobu noonu barki alxuraanu karim kon kooku ku amul mbooloo du ko def ma siy sant yàlla bu baax si waa mouvement bi ñëpp maa ngi leen nuyu ñi si ñoom ñëpp wax dëgg yàlla. daam nag damay ñëw ci moom ci wàllum ay Ablaye Ñaan yaakaar naa bu ma déggut bu ma jugmut yaakaar naa aw ma numéro Ablaye Ñaan mi muy wax aw ma numéro mosuma ko dégg téléphone. kon ñoom waa Pastef yàgg nañoo teg ci nit ay tuuma. man nag teg ci man ay tuuma wàññiwu ma dara wax dëgg yàlla ndax Pastef ñoom loolu rek lan xam. seen leader Ousmane Sonko loolu leen jàngal. Cheikh Thioro mi muy wax nii deful dara waa Touba amul lenn lu mas a defal waa Touba séddale gi muy wax nii bu Cheikh Thioro masaana gaaree fële sa yoonu daralu ni dëgg ay xaram si tabaski gi di séddale maasu daam gi lay jox ndax ñoo ko toogal ci télé yi di ko waxal. ceeb bi nga xam ne moom lay séddale lu toll ni coordination ñu jox la ko ne la yamalal askan wi yëpp bu ndimbal ñëwee ci dëkk bi nit si ñëpp a yam dañuy xool ñoom nit yi Pastef ñoom maasu daam gi leen yónnee ay saako ceeb ak ay bron di leen ko wàcce seen biir kër yi du wedd li ma lay wax nii toll ni coordination bi jox la ko ñoom ñi daam mi yàgg naa encaissé ceeb yàgg naa encaissé xarit tabaski te man Khadim Beye ba ma juddoo ba tey jii laa la wax de barki alxuraan ko ne fukki dërëm politicien musuma koo lekk politicien bu ko mas a lekk si émission la na taxaw déet dama lay défier bi nga génnee xam man xam naa information yëpp yow bi ñu la plantee nga yuuxu fépp international bi yëpp ñëpp jot ci am na kilifa gu yëkkati xaalis bu bëri jox la yaa ngi dégg kam koo indi xaalis ba ka koo indi mën naa la diw la yaa ngi dégg ci teel la laay waxee nee nga yow Cheikh Thioro daa la plante mais Cheikh Thioro plante la Abdou Lahad Ka maire bu Touba bi nga diffamé yaa ngi dégg demal nag yow amoo information Cheikh Thioro defal nag yow personnellement Cheikh Thioro bi mu la plantee yaa ngi dégg ba nga àggee fee da ngaa sukk tooy lu jéggalu ñu jéggal la yaa ngi dégg Moussa Thioune ci mboobu moo indi ab plante yow yaa ko wax moo indi ab plante doole la ko ca ne maire bu Touba ñoo la plante yow maire bu Touba nga diffamé yaa ngi dégg mairie bu Touba nga diffamé yaa ngi dégg mairie bu Touba nga diffamé grandeur mooy lan su fekkee da nga jëm yàlla su borom su plainte bi man na ko barki alxuraanul karim laa wax bu fekkee moo tax ma jébbalu ko li sama da jéggalu Cheikh Thioro yow daan nee na ma def ci vidéo jéggalu ko ma retiré plainte am Cheikh Thioro Mbacké ba ma avocat bi fekkee ci bi tribunal bi njaarim loolu la dama ne la Cheikh grandeur am romb na fi nga ko yow Cheikh fi nga ko teg yow grandeur am daa romb foofu man personnellement lu am yéene nañ ko dama ne Cheikh bu am na boo amoon ci moom yéene am ci moom benn doxalin bi am na yoo jël yenn kàddu yi di ko teg ci kawam ndax Cheikh sam nawle la non defal ndànk rek xam nga nit da nga koy nangul li ko yàlla def Cheikh mooy meilleur député de Touba waaw lan la ko yàlla defal lim defal bëkk de bi mu nekk seen kër gi seen néegam bi taa nga naan bàyyi Cheikh Thioro la ko sama borom def loolu du dara ay bi mu njëkk am 406 bi mu njëkk a yor fii gaar bu ndaw Ousmane Sonko ko jëndal dama ne loolu yooyu yëpp du dara waaye lu Cheikh Thioro am lu dama ne yooyu du dara waaye bu la ñu fonto Cheikh Thioro lu am yéene naa ko lan la am lu ma amul allo àdduna dafa jërta tiitaroo lan may boo nelawee ñàkk boo dee fàtte ko ñun alal dañoo fëkkut yow la alal jaaxal yow la jaaxal yow xam nga man alal suma jaaxal xam nga suma alal jaaxul xam nga personnellement alal ñun fëkkut suñu bët te wallahi nit da ngay am ngor gis nga Cheikh Thioro ña àndoon ak moom ci ngor la ne waaw attends ña àndoon ak moom il faut ngeen diglante aussi il faut ngeen diglante aussi amul ña àndoon daam Khadim Beye moom moo nekk ci temps de problème may ko mu développé Khadim non su waxee loo xam si du non xam nga non wuy ma jëlal note jëlal wuy ma da ngay jël note bu waxee lu d'accordut jëlal note nga jël bindukaay nga bind su paree lépp loo bëgg a tontu nga tontu ko Khadim Beye Cheikh Thioro mi muy wax am na benn maara bu jàkkaarloo kër boo xamante ni si ne bi ñu taxawal Pastef moo daan ko jël di ko yóbbu ci otoom Dakar ñuy di fa defante ay kii ay réunion yu mel noonu ci otoom maara bi mu amee ay jafe-jafe si 2023 bi ñu téye ko fii ñu téye ko prison bi nekk fii bi ñu woowee Cheikh Thioro ban maara la nu mu tudd jërëm may ñëw si tur non Khadim Beye non wuy ma bi ñu ko téye si café bee bi ñu ko téye si café bee woo Cheikh Thioro avocat sax mënu ko jël maara bi def na ko 200 et quelque daam il faut que tu m'écoutes aussi 200 et quelque la Cheikh Thioro avocat mënu ko jël ma xam ay nit ñu dëkk Touba gi nga xam ne njariñ gi waxal Cheikh Thioro nekkul ci moom Cheikh Thioro amul njariñ askan Khadim da ngay déglu tamit wala ñu coupé sa micro ba sa temps de parole ñëwaat Khadim Beye mu ñu lay invité fii nga toog naan benn waay c'est la deuxième fois nga def ko Cheikh Thioro woo na benn waay ni ko toogal ni ko na booy fal seen live bi mu fay ko Cheikh Thioro amaatoon ak benn maaraama jàkkaarloo kër mais da ngay wax tur bi kan la. li may wax mi ngi koy dégg de xam na ki may wax Cheikh Thioro mi ngi koy dégg de da nga naan diw la wala nga bàyyi man li ma lay wax nii dama koy man li may wax da nga ciy nee nga yow nee nga da nga am fit da nga ñeme da nga ciy jaar da nga ciy jaar bu doon Cheikh Thioro kese mën naa tudd turam direct daa meeg mu développé s'il vous plaît bu doon Cheikh Thioro kese mën naa tudd turam direct ci ba développé maara bi ñu soxlaa avocat wax ko yónnee ci moom guddeeg bëccëg 100 francs laa la wax de jàppale wu ko ba ni maara bi génnee fukki dërëm defaloo te ay mbokk yu ko jege la
ma xam si dëkk bi ñoo xëy di Sénégal yoo xam dañoo am leen teg yoon fi mu pour ñu woo Cheikh Thioro mu defal leen intervention mënu ko. ñooñu lan la def Cheikh Thioro ay doomi ay rakkam yi nga xëy ay doomi bàyyi la sama buntu place bi nekk nii dafa lay nekk di taxawal wutalu leen métier waaye ku mënta lijjanti say doomi bàyyi di nga lijjanti am daam jëng mi loolu ay caaxaan la daam mi li ko Cheikh Thioro di doyee xamal la toog ci émission yi di ko taagale loolu la ko Cheikh Thioro doyee waaye Cheikh Thioro xam na ne daam mi amul ko benn njariñ ban njariñ la ko daam amal moom Cheikh Thioro amul boppam njariñ bi amal daam mi njariñ kon bu leen taxaw fii naan Cheikh Thioro li mu defal waa Touba lu mu defal waa Touba assainissement bi mu wax hôpital Ndamatou hôpital Ndamatou bundu pharmacie ngees yàgg naa temps Cheikh Thioro machine pompe mosuñu ko faa jënd ndax jamono jën fay dikk di dafay interview di wax booba Cheikh Fara 200 francs yu mu jëndee mburoon ndambe sax amu ko barke alxuraan karim boobu maa ngi sama bitik foofa seere wala ay millions di seere sama bitik ba fay ñëw di coow Cheikh Thioro xam la moo doon liggéey ci dëkk bi maanaam gone yi di fa bale mu nekk ab sëriñu newetaan ànd ak ñoom di leen wutal ay xon ànd ci bàyyi ji li léegi loolu lan moo jëm ci kàddu gi loolu moo leen rëccam ngeen Cheikh Thioro lan la woon sëriñu newetaan nii courtier xon ci la bokkoon ndax moom jàngut ndax ba ko bàyyam jàngaloo daal lang jàngut ñii xon di wut ay xon ci àll bi ñooñu Cheikh Thioro ci ñooñu la bokkoon jamono ji dañ ñëw hôpital Ndamatou boobu maa ngi sama buntu place laa la wax seen waa kër yi màggal yi ñuy xewle di ko def nii bu ma sànni soxla ceeb ak diw sama papa danaan lebal leen ba màggal gi jàll ñu doo ko fay si télé laay waxee kon bul taxaw fii ne Cheikh Thioro boobu mi ngi dimbali waat boobu fukki dërëm yuru ko booba kay daana taw ñu bëgg a politique dikk ñëw taxaw bu pharmacien Niass di coow nangam la indi média yi loolu da nga ma nangul la ko loolu ma nangul la ko waaye njariñ mus bu amal si yow ni nga nekk ci dëkk bi di wër fu taa nga dem vidéo te mosoo maye bu moto pompe yow waxam nga kër gu inondé nga maye fa 10 litres gasoil amut dévié naa la bu la neexee nan ànd ak Matar mii fi nga jaar yëpp yow di wër naan di nga indi solution barke sëñ Bamba waxi kese nga fa def Touba ca kanam gi xam si mooy dimbale waa Touba carte de membre doo dagg war na carte woo dagg dévié naa la bu la neex nan ànd ak Matar mosoo doo dagg carte de membre Cheikh Thioro ay aide lay defal waa Touba ay ndimbal mooy lan ay moto pompe di jël ko bi mu nekkee honorable député nekk 3e vice président de l'Assemblée nationale Seydina Ousmane Sonko nekk premier ministre Cheikh Tidiane Dièye wóolu ko muy jël ay moto pompe di lijjanti ay moyens boppam man Cheikh man mi ànd ma dama ko yërëm barke Cheikhul Khadim ndax day joxe bay lépp ay nit yu mu àndal wala ay si di joxe kon Cheikh li mu warloo waa Touba da koo def démbam nag nit démbam ay amoon naag ñàkkoon naag yooyu yëpp c'est faux ndax gis nañ ku judd ci lu ne gàññ bàyyam bàyyil ko fi lu ne gàññ mu kasakaseere alal ja jeex yaa ngi dégg gis ko fi bàyyam bayu dara mais bàyyam dafay bàyyi ngor ak diina ak jom mu liggéey ba am milliard di dimbale taalibe Sëñ Tuubaa yi loolu gis nañ ko fi man du ma ne doomu aadama am na xaalis rek am na nangam ak nangam rek non man doxuma ci yooyu ci li ma dox ma ne Cheikh mi ma xam tey ànd ak moom muy def ay moto pompe di dugg ci quartier yi te nag bu fekkoon na mbirum nga baal ma mbirum moto pompe yooyu mooy doon beneen poñe bi nga xam ni dañ ciy taxaw mbirum moto pompe dañuy dégg Moussa Diouf Lambaye bi nga xam ni mi ngi bokk kiiraay mu taxaw ni Cheikh Diba moom moo ko doon jënd moo tax ren ba tey yéen génneegu leen ay moto dama ne loolu moo wax du dëgg ndax doomu aadama bu toogee ci ab salle bu ñu def ñeenti climatiseur di wax di ñàkk xam ne la muy wax nekkul dëgg man dama ko defee moom Pastef la bokkoon musuñoo def canal yi nekk ci hôpital Ndamatou musuñu koo sekkar ñi ba mu teew musu am musuñoo dem ci inondation yi moom mu ne Pastef la bokkoon su bokkee Pastef la bokkoon Matar nga bokk Pastef di liggéeyal Pastef ñuy def ay actes yoo xam si ne ci nit ñi la jëm yow kon dama jàpp ne kenn waru la caa jiitu mais nan ñu bàyyi ay tappale yeeg lay yi yaa ngi dégg boo bëggee def saw njombe kon lan ngeen di xaar pour jënd ay moto pompe incha allah moto pompe dina génn ñi war a liggéey ci inondation yi ngi ciy liggéey Mansour moo yor wàllum inondation yi ànd ci ak ay nit ñoo ngi liggéey ci wàllum inondation ba léegi Pastef fam tegoon loxom ndax Pastef tout li jomaay nekk Pastef la ñun waa Pastef ñoo dugg ci koñaan yi campagne ci naaju tàng jër ba fal jomaay président de la république kon ñun li ñu war lan warloo nag waa Touba ay jomaay def naag jomaay defut li ñu warloo nag waa Touba ñun ñu nekk te ci loolu la nekk saa buñ xëyee ñoo ngi recensé nit ñi moto pompe yi nag dina génn ci kàttu suñu borom mais kada taxaw foofu naan la moto pompe yi Cheikh yi waa ko doon jox waxul dëgg dama koo defee waxul dëgg ndax man nag Cheikh am na ñoom du leen tontu ba ilaa yawmi diin ndax mutuñu ko nawle ndax nit koo xam si ne yow sa àdduna gépp lenn nga ci bëgg loo noosi ak loo dunde man def ma la nawle ab yax nga doon seet ba nga amee bi yax da nga ko ngar daajoo toog naan ay moto pompe yi Cheikh doowul kooku c'est le menteur ki dàqa fen Touba moom la foofu nag laa yem waaw ki dàqa fen Touba moom la dévié naa ko te li mu wax ci man nag dégg naa ko mais man damay diglu ma wax la Matar moom mi nga tudd dama koo dévié li mu wax ci man dégg naa ko mais man du ma ragal nee na daa am fit
ay nangam lan kii man lijjantiwuma ko. non attends lijjantiwuma ko ci benn côté man li ma lijjanti mooy Pastef gi ma bokk nii lan la wax ci moom Pastef dégg naa mu ma jéem a menacé ak di ma jéem a napp man du ma ko ni napp du ma ne ko ni xoqatal barki Sëriñ Baara mu Sëriñ Fall mi ma yaakaar du ma ko ni napp du ma ko ni xoqatal sama bakkan bii moom bu defekkee moom mën na ci dara jël naa ko jox naa ko addee Sëriñ Tuubaa mënu ci man lu toll na tarfatalaay ne nag génn ci man nag li muy wax ci man lépp maa ngi koy yëg maa ngi koy dégg ma mënu maa noppiloo te li ma xam dinaa ko wax c'est parce que moom lenn la bëggoon muy lan nekk Pastef nee na saako pepp la mais moom saako pepp moom moo ko bënd ba pare jël ab paana di ci taataan li mu doon taataan mooy lan fas yéene waroon naa Diomaye ak Sonko am ay kër mu xool fu mu laxasu waaye nag damay alerter nit ñi di alerter waa Touba di alerter waa Touba 28 di alerter Khadim Bey mi yéen a ngi jëflanteeg nit ku dangereux nit koo xam si ne lenn na ko ñor ci àdduna muy àll àdduna te barkeb Sëñ Bamba bu la mënoon a faat lekk sa maanaam bu la mënoon a faat nongu li nga yor boole ko li mu yor dina ko def kon dama lay alerter ngeen moytu. daam li ngay wax ni garaaw la moytu leen. daam yaa ngi de moytu leen. daam est-ce que yaa ngi bàyyi xel. dama ne li may wax nii est-ce que bàyyi nga xel assumé naa lépp lu ma ci wax. non dama lay non attends non daam attends c'est que dañu nekk ci émission aussi am na yenn propos yoo xam ni day xaw a déplacé ñu yëkkati ko fi donc nañ bàyyi xel yenn wax yi aussi parce que parfois. dama ne man damaa alerte tudduma Samba tudduma Demba. waaw mais yow nag sa yow bu sam xel mayee yow ni diw laay waxal man 28 dama faa nekk xam nit ña xam ñin war a jaxasool ak ñin warut a jaxasool dama koy alerte moom sama waay la lu muy bon am na lu ma ko yéene ndax sama place bee ma ngi cee contribué wu oto yi mu daan jaay yoroon na parking xam nga parking bi nag laa tëj yoratul parking léegi fii Touba mais parking ba mu yoroon fii caabi bi mu daan liggéeyal maa koy liggéey ndax c'est parce que nag moom su fekkee moom nee na man amaluma sama bopp njariñ daa juum man maay première sën bi nga xam si ne bi ma yoree samay millions dem ma fenn damaa dem jëndi samay machines yoo xam ne nit day nuru publicité waaye du publicité nit ñi bu naan am fii problème da ngay jaar commercial maanaam nit ñi bu daan da ngay jaar commercial daam li ngay wax ni bu àggee ba pare da ngay jaar dama koy xamal li ngay wax ni bu àggee ba pare da ngay jaar commercial dama koy xamal ne li ngay wax ni bu àggee non dama koy xamal li ngay wax ni bu àggee ba pare da ngay jaar commercial li ngay wax bu àggee ba pare da ngay jaar commercial ma dara dama koy xamal man ki ma doon man bi ma yore samay millions damaa dem jënd samay machines yoo xam si ne Dakar la am boo pare da ngay jaar commercial investir ko fii Touba di liggéey musuma génn Touba kon man damaa contribué ci dëkk bi xool li waa dëkk bi soxla ma koy indi te su ma neexoon ba ma amee sama xaalis def ne moom ba mu amee parking am daa jaay parking ba wala tuxu Ndakaaru ñetti fan ñeent mu rey aw bëyam ay appartement la yor Dakar man nag ci dëkk bi la moom li waa Touba di dund may ma tuuti li waa Touba di dund moom xamu ci dara Touba lay ñëw def ñeenti vidéo encaissé li muy encaissé dawaa Ndakaaru kon kii Touba ñoru ko dëkk bi ñoru ko boppam ma ko ñor. waaw même tegal foofu sa baaraam te nag ku garaaw la nag nit ku garaaw la nag. nee na moom Sonko nangam ak nangam mais wallaahi gars yi nii takk seen i weer ku ci nar a wax aw tooxi doon rek takk sa weeru ñuul lii nag dañ ko war a interdit Sénégal c'est parce que nag lu jara interdit la te gis naa nag gars yi génnoon slogan bu bees de. ku ci nar a wax aw toj penc wala nga nar a fen da ngay wat am nel. gis nga li ma la wax bu baax. gis naa benn waaye ci bërki démb ca Mbàkke Bawol. mu wax ba ñàkk wër ko. am na la li muy wax dara am na la war te dara du ci dëgg. nit boo nekkee doomi mag sa waajur di nekk nit ku baax. Sëñ Tuubaa def ko ni mu mel. am na loo xam da nga ko war a seexlu. ana gore. waaw sëñ daam maa ngi ñëw Alaaji Daam maa ngi ñëw Xaadim yaa tax ba nag ba suñu dëkk bi amatul ay béy man maa ngi doog comprendre li xew. waaw ñun moom ay talibé Sëñ Tuubaa la ñun moom talibé Sëñ Tuubaa la. fan yii béy cher na loolu Xaadim béy ci dëkk noos rek léegi damay ñëw ci moom. nee na Xaadim da ngay dem si vidéo yi si ndox yi di vidéo di filma te jënd mosuma jënd machine pompe mosuma jënd nangam ak nangam. vidéo bi ma mujj def yaakaar naa barki démb guy mbind la. fi ma def vidéo bi benn commerçant bu naan baaraloo. am na fa ñetti kër. te teewul ndox mi dafa bàyyi foofu ndox mi fees fa dell bas Xaadim Awa Ba këram mi ngi ci ginnaaw. waaw ginnaaw bas Xaadim Awa Ba moo mënut a jënd machine. baaraloo mi nga xayante ni si ne fi ndox mi taa moo mënut a jënd machine mu pompe mu foofu noonu. man li ma man booy wax laa man am na loo xam ne état moo ko man li ma man mooy ñëw wax dénoncé wax ak état. ba pare nga bëgg a forcer Cheikh Thioro mu def. Cheikh Thioro du état. dëgg lu baax la Cheikh Thioro député la. daan na xaarim dinaa diglu nga développé. non dama baaraloo mi tawa foofu mais ba pare xoolal jëlal note ba pare nga tontu daam. daam na yow da ngay ruubee quoi. baaraloo mi tawa foofu immeuble. def ko location. amaat yeneen ñaari kër. yaa ngi tooñ baaraloo ginnaaw moo mënut a jënd machine pompe ci diggante boo xam ne 30 000 la 30 mètres la waxante balaa man sama buntu kër taawul sama koñ manqué woon ndox sama koñ manqué woon courant. waaye léegi yow lan moo tax kon nga bëgg Cheikh Thioro def ko li nga xam ne yow léegi da ngay déglu ma wax la Cheikh Thioro dafa am benn affaire boo xam ne ñoom chaque jour dañu koy naxee. ñoom Cheikh Thioro ñoo taxaw fii bi nawet bi doo ko tàmbali ay gonem ñoo gën daane nawet ren du seen nawet
loolu kon mooy jënduñu machine pompe jënduñu essence jàppale wu ñu nekk si assainissement kon xam nga ne bu ñuy def kon ren lañ ko wax kon xam nga ne kon ñoom bu ñuy def di wax dëkk bi taxul seen bopp a tax léegi Moustapha Diouf Lambaye xëy na loolu la gis ak vidéo yooyu la dégg dem wuti ji ay financement ba ay machine ñëw na Cheikh Thioro li mu daan def damay ñëw ba double ko xëy na ci programme boobu la nekk moo tax Moustapha Diouf Lambaye indi ay machine am dugg si askanu Touba gi yëpp jàppale la ay machine di leen ko séddale ak ay machines yoo xam machine yi boojukaay la neewata ren bii gisoo Cheikh Thioro yëkkati benn machine jox ko kenn pourquoi bu dee Cheikh Thioro daa njëkk ci alal boppam lu tee mu génn ci alal boppam nii dimbale askan wi am lay wax ne Cheikh Thioro daa nekkatu si état wala daa nekkatu si nanga wala am dafa wàññeeku wala nangama nangam loolu bëgg naa koo xam tamit ndax bu fekkee ne Touba rek la ñor am na ci loo xam ne waroo cee xaar état Touba bu fekkee moom la ñor am na loo xam ne waroo cee xaar kenn da ngaa war a ñëw def te yàlla rek tax wax dëgg yàlla yaa ngi dégg man loolu laa gëm quoi man nag li ma mën ci biir dëkk bi li may def moom xam na njëriñ li ma du def xam na njëriñ ndax fu ma tax a wax li si ëpp dina saafara kon xam nga ne loolu maa ngi mais saa nen parking da ngaa déplacé Touba yóbbu ko Dakar xaw ma Touba ñoru la saa lim la waxal ci Touba bari na de non Touba li problème mooy moom xam na ni mu demee man dama fay dem États-Unis fii laa investir oto location oto maa ko njëkk a def Touba booy xool investir fi samay oto di liggéey dëkk bi oto boo jënd balaa am 3 mois balaa njëkk a génn oto bi tas koo fi luwee oto bu dikkee sa parsoog yàq si biir dëkk bi dëkk bi dem na ba neexatul liggéey amul benn tali bu baax bu oto mën a jaar am déet am na oto yoo xam ne boo ko indee sax da nga koy garder si kër boo bëggee ñëw fii da ngay jël taxi wala nangam ndax doo ko fa yóbbu loolu ma waral ma déplacé wu di nekk Dakar continuer bi samay business waaye dëkk bi fekkee ñor na ma xam na bu ma dëkk bi ñor xam na ndax man liggéeykat la ndax man moom ci liggéey lañ xamante moom nag liggéeyam bii na dem wuti ci autorisation daam bi seen fii bu ngeen ko tëjee bu ñëwee mën na koo daaj daam man mii nii daam yi nga gis nii bu ngeen tëjoon seen fii bu ñëwee mën na koo daaj li muy xànjoon naan man Touba ma ñor nangam nda dem wuti autorisation man noppi police guy mi nag maa ngi leen arrêté police guy mi moto yi ni sàcc koñ yi moto bu ñu sàccee dina woo daam mii waaw dama ko am bu yàgg autorisation dama ko am bu yàgg na dem wuti ci autorisation ndax moto laax lu mu seer bu daam dikkee rek roof caab ubbeeku sama ñetti ato fortification laa la wax de koweese na ceebi ji koweese si biir daam day dikkee rek xool ma ubbeeku kon sa liggéey bi jur nga koy bàkkoo ndax du liggéey bu jub de déet mais yow ay parti Touba la ñoom lay arrêté borom kasaas yi ni sàcc seen oto yi ni ubbi nan xool daam mii loolu leer nag laa publicité wu ma nag dama leen a xamal li nekk ci moom mii ba muy xàññu naan sama liggéey bi bu ngeen bëree moom yéen ñaar da ngeen di fay da ngeen jaar commercial na dem wuti autorisation wuti autorisation benn autorisation amoo ko daam man ak yow may wax ak yow yaa ngi dégg te dama xamal ne location oto yi nag location oto yi li waral mu Xaadim bi location oto yi boo pare da ngay jaar commercial yow ak daam li waral mu gën a nekk Dakar noonu li gën a wuy ma bu ma leen invité ñuy waxtaanee politique samay daan samay caabi yow nga naan samay non da nga déglu ma wax li waral loolu laa la bëgg a wax Touba gii ku la fi yàqal waaw ay waajurum dañuy ñëw sa kër sukk di jooy te man du ma yóbbu kenn kaso du ma tëj kenn du ma convoqué kenn man xam ñëpp loolu la ma xamee luwee naa nit oto 3 millions 500 4 millions mu daaneel ko dikk ñëw dama koy jéggal ñetti oto yoo xam ne noonu laa ci toll fii ci biir Touba gi ma dem ba maar ma ne naa dem Dakar toog fa maa ngi sama jàmm fi ñu toll di wax dëgg yàlla loolu kase la saa pour moom da ngaa lekk parking bi sax parce que ngeen Xaadim bi non bu ma ko lekkee sama xaalis bopp ndax man ba ma juddoo te musuma liggéeyal kenn bi ma demee États-Unis bi ma ñibbisee maa ngi sama bopp kenn musuma topp 1000 francs ba ma dem yóbbu ma xaalis jàmbur sama xaalis bopp laa yóbbu te 3 mois laa fa am daggaat sama billet ñibbisi bari na gone yi topp Cheikh Thioro yi amul kenn ku si mën a denc 500 000 ku si bëggoon takk jabar suba say waajur ñoo lay cotiser daa jum moo tax daa jum ñoom ñëpp gone yi bari ñu koy topp fi mu doon ku si bëggoon am jabar suba say yaay lay cotiser man xam ne man ak ñoom bokk mais dañuy taxaw foofu man nekkuma ci yooyu dañuy taxaw foofu ñu génn tuuti département bi parce que waxtaan bi nag xam naa may ma tuuti faaw mu leeral leen de moom daa wax léegi mais yéen ñaar moom bu ngeen bëggee lu waay wax waaye tontu ko aussi émission bi daa wax benn kàddu boo xam si ne lu am importance la xam nga moom nee na day 2 minutes laa la may nee na moom muy Xaadim Bey nee na def te yàlla tax Cheikh Thioro day def te yàlla tax yaa ngi comprendre Cheikh moom d'accord day def te suñu borom tax mais moom nee na moom ña dëkk foofu sëñ Basiru Xaadim Awa Ba Xaadim Loo ma ña dëkk foofu baaraloo ma dëkk foofu comme jënduñu moto pompe moom warut a jënd moto pompe xam moom loolu la wax te xanaa mouvement bu tudd ànd defar Touba ñuy jaay carte membre 400 xanaa carte membre am nay recette yu ciy génn ay weccet xanaa bu dee benn 10 litres de gasoil sax nga war ko mën a jënd contribuer yu ci dëkk bi mais dama ne la béy dëkk bi li ma la wax wallahi asim saa boo waxee dugal sa bopp dëkk bi ñuru la sa bopp la ñor te xamante nan bu baax waaw léegi nañ taxaw foofu ñu dem assemblée nationale ñu dugaloon fa ab proposition de loi ngir lu jëm ci wàllum